Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Gambia yeen ñep ma ngi leen nuyu ku nekk sa tour ak sa santa tay mom alhamdullilah at least start nañ in time di gërëm everybody ñi nga xamné tel ñu téwé waxtaan bi ñu melni Ibrahima Kilis Nagel ak Corone di leen nuyu yeen ñep ñi may gis seen tour ak ñi ma gisul seen tour yep di leen ndokel jere ngeen jëf amu leen morom indeed welcome back jere jëf amu leen morom I don't know wow OK. Amulen morom. Good to see all of you. Wow. Techno gis na ne dal technology bangi improve bu baakha. You know. Ñepp mang leena girem bu baax. Wow, mangi gis comments yi. Comment ça y est? Ah. Wow. OK. Oh. This technology film will improve every time. Man, honestly, I every day I have something new for my lancy from the software. Waaye jërë ngeen jëf alhamdulillah tey moom at least am nañ at very early start I am very delighted about that ndax am nañ a lot to discuss tey wax dëgg neex yàlla you know liñ war a discuss sa dafa bëri we have too many things to discuss too many wax dëgg you know ku nek mang la gërem di la nuyu sa ak sa tour sa tan sa sant ñu bëré ngey comment ñeneen ñi nak you know xawma leen wax deg way jërëngeen jëf neexna lol I am very delighted tay mom wax deg it looks like we're going to have a good show and a good day all right Gambia umpul leen ne lu bëree nga xew si sun réew réew mi tey te nekkut loo xam ne sax lii xew loo xam ne ñun xamuñ ko woon su doon dafa nekk loo xam ne daf ñoo betta sax duñ ci waxtaan bi du dem am nu moo demee waaye lii dafa tombee loo xam ne ñun yàgg nañ ko di mbébét yàgg nañ ko di aider nguur gi fa toog tey di nguuri Adama Barrow te yàlla xam na ne ñun ñëpp jàmm rek lañ inni Adama Barrow jàmm rek lañ inni Gambia ak ku fa mun a toog in Gambia jàmm lañ la inni waaye nag terewut ñun itam ñi nga xam ne
ñu ngi ci media bi ñi nga xamné yeen yalla may nañu cadeau ñi nga ñi nga xamné mën nañu articulate a lot of issues yo xamné ñu bari ño xamné sa xej na ñoo ñu ko gëna xam waye xej na ñoom mënuñ ko mënuñu ñëmé ñi media bi o mënuñu am access to media bi o media fi media du sen affaire ku nekk am na sa own sabab si ni nga gado sa bop si aduna waye nak yalla mo def mo ñu nato ñun ñu am pour ñew di wax té ñun sé santa yalla bu baaxa baaxa baax dikté wax digané yalla man ñaan yima jot from banjul ñaan yi may yobanté ño xamné man na xamoon na leen o xamoon nañ ma man sa daf sa dama si yému dama suma yaram dafa daw Gambians amna nak nit ñu baax amna ñu xamne nit ñu bëgg digaleñ ci dikka bobu non about few hours ago Samsar Colonel Samsar di suma colleague and an elder brother joté na ma xibaar yu bari yo xamne ay nit ñoko call ay kilifa diko wax ne ko dal ñu ñu ñaanal bu baax ñom ñu ci sun gannaaw ñu ñu deglu ñom ñoo ñun rek lañu deglu té ñuy dégglu sax ci dëkk bi légui dafa bari lool xam nga ba dem na ba nga xamné waxna né before né man show bi sun xalaat bi man momatumako yalla mako nato waye mbiri gamien ci la té yalla lu waxtu jot yalla dina ko def té bo gisé tay ñu tok di wax si sababu bi yalla la si digali yalla la ci dogali yalla la té dëkk bi dafa laaj mu am ñu wara xamné dañoo wara tok di wax pour mëna é ku mëna kuñ ci mëna é ñu é luñ mëna défar ko lu nara yaaxu ñu fanx ko suñ ko mëne fanx ñu fanx waye ñun ñëpp amon nañ yaakar ci biñ dooré ci nguuri aduma baro bimu togé yes nam yalla moy dogal yalla natuna president yaya jammi natuna lim koy nato te yalla mom ñu bina mom mo xamni mo nato jamm goor nak dafa neexut te goor kuko yalla jox yalla natula la natu bu reuy natu bu metti dikte lepp lo dogal lo xamni dang ko def ci sa bakan ding ko layo sa borom dikte bu yalla rombe 2 million gambians mu jël kena ci ñom du sa genn dafa genn ken ndax ken ben dom adam mu genn ben dom adam amu ben dom adam mu genn ken way nak yalla moy jël mbiram mu jox ko kum ko sab ku ak kum ko ne te njit yalla mo koy fal bu doon mati rek wala am wala judi bu reuy wala yax bu reuy nikon ñi falu gambie yep ñi fa musa falu dore ko ci jawara in fact sax dore ko ci force prominent gambian ñu melni ñom john mahoni ki nekk force speaker of the legislation nga dem ba ci ñom sadou de jawara dem ba yaaya jammi ba ci aduma boro su doon sen moti rek wala yax bu reuy wala askan bu bari nikon duñ non falu president way nak yalla moy fal ku ko neex ñun nak sun warugal moy ñu accept ndogal yalla waye yit sabab lu yit yalla daf ko sas dom adam bu neeka war nga sabab lu te ñak sukandeku si mbir pul asa aju faju lolou moy nit motax na ñun sun liggey la yit ñu nit buñ ci fekke ne ko ku fa yalla tek ñu yalla jital la boy duga ci pax dinañ leena goor bayil sa hel direction bi ngay dem baaxut li bul ko def soko defee dina indi seitané ci rew mi bayil li defal li dila ñaax